sëriñ bi mooy kii du doy. suñu digganteeg moom. suñu diggante ak suñu borom. suñu xel dal na ci moom bu baax. suñu xel dal na ci moom bu baax. digg ma boromam. kon noonu day suñu diggante suñu borom. sañ na naan na ci barkeem. sañ na naan na ci barkeem. borom ki nga xam ne moom lépp. borom ki nga xam ne moom lépp. moo sañ lépp. moo sañ lépp. moo xam lépp. moo xam lépp. moo mën lépp. moo mën lépp. sañ nañ koo ñaan. sañ nañ koo ñaan. barkeb sëñ bi. ci barkeb sëñ bi la. lu ci am lu ci góobee rek gaaw. lu ci góobee rek gaaw. jërëjëf. pour sa taarix yi paataar sëñ Tuubaa naar ñëpp ak sëñ sëñ Tuubaa war na ko jox ñetti dërëm am at sëñ Tuubaa mu ñetti dërëm toog jataay yu bind kaay bi ba mu yàgg ànd ak Cheikh Massamba Diouf Sam ay sëñ bi ak maam Thierno borom Daaru Muxti te mu la ñu jub dagare na ko tëm sa taarix yi Cheikh Massamba Diouf Sam nga àndal ak maam Thierno borom Daaru di wër Kajoor ak Bawol di jaay kaay bi ñetti dërëm kenn jëndu kon xanaa boobu keneen mu jël borom wuru ko dérange ndax mu sëñ Tuubaa jëm ci Kajoor ak Bawol te dem na ba benn bis mu jënd ci juróom-ñetti téeméeri kan yi Mouhamadou Hassani nee na jamono yu sëñ Tuubaa ku nay ci ba ñuy jënd alxuraan dencal yaa xam bu fi sëñ Tuubaa nekkee rek baax na waxtu wu ne junniy kan lay dugg kër loolu am naa la ko tegal naa wax dëgg xaalis boobu ku nay maa ngi ubbaali idaa ma banna suu maali am nii bi àjjana xat bi masaxi xaali maa daama xawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yasulu fi idaarihi ma fi kulli yawmin wa fi alfi mansalihi tutla bi amsaliha min ba'di amsali wallahi ma saadahu illa biha sarafa wa muslim ma lam tadru ko bëgg naa ki amoon personnalité ci sëñ Tuubaa mooy ku mokkal alxuraan ku mos a mokkal sëñ alxuraan doo ran boo ñëwee sëñ bu gees bu nga dal bu guddee mu wóor la dala noo def téere suñu borom ñooñu la defoon ak njaboot ñooñu la jiitaloon ci lépp lu mën a doon mag ñi daw wuti ko fu nekk nit bàyyi koo fa daw jëm si sëñ Tuubaa kenn ku nekk mu séddale cër boo xam ne ba adduna yi tukki cër ba nga am kenn mënu ko jaxal boo gisee ndaw yi jamono war a xamaat doxinu mag ñi te am ci yitte mooy ñi bëgg a dagg ram bi dañoo bari jàngi ñeenti téere képp da nga barke sa maam kenn gërëmu ko kenn du la bàyyeelu tool kenn du takk sa bats kenn du la sikaral doo dugg ci baax ñu lay jàngal xasida sa xol jeex nga naan araam ak sawara ngeen ñëw topp nit topp te yuttu la topp bu xamul li ngay def ba ñee di dégager lu ñuy engrais ku leen topp sawara soo suñuy joxe ñun ñoom ci leen jëm ndax xamul fu ñu jëm xamuñu fu ñu jëmee kenn te aw tund woo dem ko suñ tubaab gërëm maanaam lu fexe amul kun nax dara neex kun nax leen dara neex ci biir Sénégal gii tund woo dem nitu yàlla nga ku suñ tubaab gërëmul maanaam wala sëtu suñ tubaab ñiy woote nag dañoo bari waaye suñ tubaab nee na woon yéen ndaw ñi dafa ayyu maa ngi leen di digal ku leen fekk ab dof ngeen di ànd ak moom ab dof li ko suñ tubaab di tekkee mooy ku ne danaa dem àjjana du ma jaam yàlla xam nga dañuy wax rajaaw janet bi la taxat waaye bii dañu safihat man yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbal ki gën a dof mooy ki ne danaa dem àjjana du ma jaam yàlla mu ne yéen ndaw yi nag ayyu yaa ayyu sibyan laa tujaalisu shaxsan safihan fa rashida jaalisu maa ngi leen di digal yéen ndaw ñu lu adduna soppiku bu leen fekk dof ngeen di ànd ak moom da ngeen fekk ar rashid aji jub ku tege ca yoon ku ko wootee nga wujji ko dañuy wootee bari waaye sëñ Tuubaa kenn la ko tàggale man tawajjaha ila rahmani rahimi rafaqnaahu man tawajjaha ila shaytani rajimi faraknaahu nee na ku jëm ci yàlla kese jërul gestu loo am ku ca boole seytaane tàggoo na kon bu dee mën naa natt boppam ba xam li ngay def di ko ca boole ci sëñ bi toll ak kum doon ma ne kon yéen ndaw ñi maa ngi leen digal da ngeen bu boobaa dina leen génne ci juróom mina riyaa yuxrijul muraafiqa li xayri ixlaasin wala munaafiqa li mu lay jëkk a génne mooy ngisal te lu baree boobu ngisal te sëñ Tuubaa nee na kuy jëf ngir nit ñi bett fa man kaana yasaa lil baraaya fa xaaibu li anna al wara lam yamliku nafan aw durra ni mu la wóoree ni nga gàtte ku la bëggoon a yokk rey la ak ni nga njoolee ku la bëggoon a wàññi rey la noonu la mel sëñ Tuubaa nee kuy jëf ngir nit ñi bett ndax nit ñi moom ku mu mën a doon nii la ñuy ànd ak yow ku am ñu topp la ku ñàkk ñu baax ku wopp nu daw la ku dee nu fàtte la ku mere jéemal la bu mun si yow dara yàq sa dëkk dañ lay tam ci kër di la daw nga mën dara ñuy wër sa kër di mar ndax yow nga dara boo yuru dara di si gor loo fi kon ba ñu toppal ku ñàkk ñu baax dina doon fréquente naan liggéeyu la yàq sëñ diw ñu xula boobu sëñ bi mënu laa yàqal boo ñàkkee moo naan xamoon naa dana ko ñàkk ndax kii dama daan dégg mu wax sëñ diw mënu doon ñàkk a trop te moo la doon jàll ci sëñ diw ba nga trop loolu yomb naa sujet gis nga ci réew yi ñoo xam ku ma sax boole leen
ay du yor dara kenn boole suñu dara ab tàggee si boole seen parce que ñoo ko tuddee ci jox nañu wax xam ne ñu ngi ab judd boole wu leen ñoom xam-xam boole wu leen ñu xëy seen ci boole ba mu jeexee jeexam waaye ngërëmul yàlla ñu ko am sëñ Tuubaa def na ko ci seen deret maam yi ba àdduna yi jeex seen mbir la ndax barakati waasi'atun wa baaqiyya faqa'u mulku bi hibati safiya sëñ Tuubaa ne sama barke dafa wóor ba ne tax toll ni yàlla sax bi fekk yàlla nga sama barke bi nekk moo tax doo dégg ancien cheikh doo mos a dégg ancien sëriñ diw kat maamam sëñ Tuubaa ko seexaloon waaye du cheikh doo ko dégg jeex ah kon daf lay génne ci ngisal ngisal nag mooy lan boo demee ilham wala sëñ Tuubaa nee na mooy bari li jëf ci bëti nit ñi te boo wéetee dina jàll dina am nañu seen kër sax bu ñu nekkee duñ duus duñ jàng alxuraan duñ jàng xasida waaye bu nekkee ci nit ñi mi ngi rek dara lañ def sëñ Tuubaa nee na man sarrahu naylal amaani bi jannatin fala yaltafi fi sa'yihi li tasituhu mu ne ba ci toog ba ca des mooy da lay génne ca lan mooy li ñuy tuddee at-takabbur yóbbu la ci ila tawaddu'i wala tasabbur da lay génne ci rëy moom ku ko def dem sax yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibr rëy nag rëy ak am fulla dañoo den ñàkk fayda it ak woyof dañoo den fi ne am na ñooñu woyoful dañoo woyof am na ñooñu amuñu fulla dañoo diis gan wala Sëñ Tuubaa bi ñuy leeral xam-xam yi dafa séparé xam-xam yi wax ne bu leen jàpp ne xam-xam boo gis am na njariñ bu leen jàpp ne borom xam-xam bu ne nit ki jub léegi-léegi nit waar la ba ngay jooy sawara ngeen jëm topp leen yàlla te gën a dëng day fox bu lebee du fay ay vocal yi jigéen yi ñu yónnee ngi ñu gàtte waaye bu la waaree rek nga ne day ëpp jeex ñenn ñi seen i xol jeex dul na mu dara Sëñ Tuubaa dafa fi na xolum bi maa yuqassir qalba wa yujibul kibra wa yursi rabba ci xam-xam yi am na ci xam-xam yu war a xol am na ci xam-xam yu war a lu rëy am na ci yu war a fàtte yàlla fàtte ne yàlla ala kulli shay'in qadir fa'alu limaa yurid yaxtassu bi rahmatihi man yashaa yàlla moom ngëneel lu ko neex def léegi-léegi nga fàtte ko ba jàpp ne jaam bi ni mel pexe ma fekk yaa ngi jóg mu ne bokk na ca da lay génn ko ci gën a yóbbu la ci tasa ba taw la mu ne waaye da lay génn ci adaawa noonoo ak noonoo Sëñ Tuubaa nee na bu leen bañante bu leen iñaanante bu leen xëccoo luy waral lu jub leen ko def wala tabaagadu wala taxaasadu fa fi lladi yunmi l-hudaa taahadu wala tanaazaxu fa inna dunya qaalibuha laysa yarumu saxya nee na kii sax àdduna li muy wut du xam moo tax Sëñ Tuubaa na kon koo leen gis ñu wax laa ilaaha illallah bu leen ko bañ xoolal mag ñi ni ñu meloon ca ràbbaloo xoolal mag ñi ni ñu meloon ci ak jaxasoo xoolal mag ñi ni ñu meloon ci ak bëggante mën naa cee joxe misaal yu ma jege Cheikh Massamba Diop Sam maam Thierno borom dara ma daa ci joxe misaal boo demee ëttu maam Thierno tey nañ ko fekk doom yoo xam ne kër Cheikh Massamba Diop Sam lu tax sëñ am sunu moom boo ko tuddee rek tudd dara ma xoolal li ñu meloon xoolal diggante Cheikh Issa Dieng ni meloon ak maam Thierno xoolal Cheikh Amadou Diop Papa mag ñi kenn ku ci nekk li ñuy tuddee idaar loolu lañ doon def mooy ku mën a jariñu ñoom bu ñu jëriñu wuti ñoom baax naa yow la ngay jariñu bëggante boobu lañ bëggante woon ñoom mag ñi nga xam li ñu doon dund mooy ruhama baynahum Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffar ruhama baynahum Ibn Abbas la wax yad'uuna saalihiina lis-saalihiin wa yad'uuna zaalimin lis-saalihiin ku baax ku mës a gis ku baax da koy ñaanal baax ba yokk boo gisee ku nekk leneen nga ñaanal ko yàlla génnee noonu la mag ñi meloon boole ci mag ñi amul dogu fu Sëñ Tuubaa ma sa nekk mag ñi fekk nañu mag ñi dañ daan fàggu mag ñi desu dépense desu addiya lañ daan def dépense da nga daan gis ku bay toolam ba noppi mu fàgg jël lépp joxe addiya doxe pas-pas ak positif léegi nag desu dépense dañuy joxe addiya desu dépense da ngay desal dépense loolu misaal am ngaa doon misère bu ñëwee kër si mu waxtaan day yor fukki junni nuyoo junni dese juróom-ñeenti junni bu génnee ñu baax ko jàmbale sëñ Maxtaar bi mu may 30 000 sa bopp la ñor te sëñ bi junni nga koy jox man ñu ne dañ na tax
seen tool yi daan bay xool nañu ko daan sàmm am na ci ñoom même jigéen ñi bu àndee ak baax du dugg ci tool ba ñuy bayal seen tubaab xam naa ci man moo xam dana wax ne sama tool bii may bayal seen tubaab ku ne ci daj ci dooru gerte yàlla sa bopp doom doom ngir rek bëgguñu dara Cheikh Ibrahima Fall Babou Mourid loolu naa wax buñ daan togg ndox yi day wax ne bu ko kenn mus da ngay domp ba xam ñor na ndax boo ko musee jox si baa moo des mos xolam dong loolu la ko jox boole ko fu sëñ bi nekk ñu fekk ko bu dee gànnaar bu dee céyeen bu dee njëriñ dañ daan jógee fii dox ba gànnaar te gànnaar bu caagee ni ku neex dem fa jamono bi dong boo doon dem gànnaar tey boo demoon dañ ne la yaa ngi noor ak wala wuti sa saar xoolal ni mel te oto ngay dugg ak coogaay bi ni yàggee ni métti xool mag ñi ne fii ñu doon jógee ci réew mi fekk la seen bopp ak ya fa nekkoon ci tàngoor ak ya fa nekkoon ci coono bu dee téye nit tubaab yi dañoo teree woon sax ko leen juróom-ñaari nit lañ may ñu ñëw seen tubaab te da ngay wuti laissez-passer am autorisation pour fekk seen tubaab ci waaye mag ñi dañ bàyyi seen kër yi bàyyi seen dëkk yi fu seen tubaab nekk nga fekk loolu nag pas-pas boobu lu noonu xam nañ ne liñ musa ci sëriñ bi muy logalaat ci ñoom yàlla yooyu rek moo leen dugg waxtu nekk lan moo nekkoon seen yitte dafa am ku ñuy wax sànnulu di sëriñ dafa xëy dajeeg seen soxna waaye foo jógee mu ne ko maa ngi jógee ci xaw mun te te jaafa jógee waa ni wala jaax mu ne ko foo jëm mu ne ko maa ngi jëm ci xaw mun la tudd bay wala tijara ak dikkari daal mu ne ko ñuy ñooyu mu ne ko ah moom ñu def xaw mun umuumuhum billahi qad xuliqat famaa lahum imamun tasmati la faxat فمطلب القول مولاه وسيدهم الى حسن منظره للواحد السابق ما ان تنازع الدنيا ولا شرف من المتاع باللذات والولد ولا للبس ثياب فائق قلق ولا لروح سرور حل في البلد دوم مستتخ ولا alal wala ko xit musul leen dalal ko te mënu ñu jot seen Tuubaa moom dafay yegg ci ne xol li muy war a bëgg muy doom alal ay dëkkandoo ay dëkkaale lépp bëgg na si lay faral ko sol ko bëggatuma wus bëggatuma xaalis bëggatuma ñaari ko bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xeela léppam la ko joxe juttalagul yow bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi l-ard looloo waral kenn ku nekk ci ñoom sëñ Tuubaa gërëm na ngërëm lu rëy boo demee ci mbindum si tëbb Karim Touré Seydou Karim Touré ci mag ñi bokk sëñ Tuubaa doy na ci ay waxam rek da ne fa'lam bi anni min qawmin mashi'atuhum mashi'atul xaaliqi min aqaa'isi biyadi nee na man bu ma bëggee xamal Abdou Karim man xamal ne maa bokk ci ñi nga xam ne lu leen neex neex yàlla kon wane na boppam nee na gànnaar nekk na fa bis boobu xiif bi dafa metti ba mënuñoo jóg sëñ Tuubaa ne xam nga li tax ma di leen xiif la ñu ne ko Mbàkke buñ ko xamee jëm mu ne damaa bëgg bu yomal xiyaam bi ngeen bokk ca ñay ràmmale Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax ma gën te ku xam gànnaar xam loolu bu dee ci yéen noonu waxtu wu ne coono yéen jànkoon ak seen bidéo moom la suñu borom jagleeloon mooy ñu nekkoon ay murid saadix la sëñ bay jaxate ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo am murid sëñ Moussa ne amaana ku ñu naan muridun saadixun te fekk kooku mooy muridun saadixun day bay di lekk di joxe hidaaye kooku mooy murid buy sàcc wóor na gaa yi bu nee murid mu gaaw ne Mbàkke bal la te xam ne moos buy di watu yàlla léegi moom murid man maa koy créer maa koy woowee sax bopp it du ma xaar ba jëf ko bañ defa ko maa jékki-jékki ne man bii murid sax wala ma am as suuf joxe dara dégg murid sax te murid sax yi dund Sëriñ Bakki bu soro di taala sëñ bi da koy bind loolu lettre jëme ko ci kilifa sëñ Bakki bind ilaa muridin saadiqin sëñ bi da ko yaa ko seere sëñ Bakki ne ma far ko sawuma dara kon murid yomb ñeent yi ko composé nag moom la mag ñi doon dund ban moo ci jëkk mooy bëgg lan mooy bëgg sëñ Tuubaa Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdou Khoudoss andi na ci bay boo xam ne ndeke mooy messalement parce que ixtifaa bi aathaari l-qadiimi dalaala in kunnaa muhibbiina nee na ndeke bëgg sëñ Tuubaa mooy toog bëgg sëñ bi mooy
topp ay jeexintal da ngay boo bëggee sëñ bi du jëm fenn nga jëm sow waaye sëñ bi daa bëgg waxte lépp ëskee fasaale rek lu la neex def lu la neex wax lu la neex ne sëñ Tuubaa mu maraw jàpp ne coow ak riir rek ak yuuxaloo mooy yoon fi ne ñu bari yàpp nañu ci biti te li tax ñu yàpp ni mooy sama classe bi ne ci yoon ñu yëngu rek def ñu dara ñu adressé leen yoon ñeneen ñi ko des doon tooñkat yoo xam ne léegi nga dégg ñu xoolal murid yi te hôpital boo dem am na maru hôpital boo dem am na maru fi ne tarixa boo dem am na ñu ko mel nga gënoon borom tarixa waaw ndax da ngay jël loolu ak ko tarixa ñaata ndaw ñoo bokkal alxuraan ñaata ndaw ñoo nangoo liggéey ñaata jumaa moom ci yoonu mun ñaata daara alxuraan ñoo fi nekk ñaata nit ñoo xam ne bu nit ñi nelaw ñu taxaw dina fi ñoo xam ne lépp luñ dundee lu lew lay doon lu dagal lay doon nangoo liggéey nangoo jàmm yàlla waaye duñ jël loolu di ko wax dañuy seet kan la misère moo xam ne boo ko laajoon foo bokk sax doo kër sëñ bi foo bokk waa Daaru waa Daaru xamu ko sëñ wala man waa Gédé laa wala man waa Daaru Xudoos laa loolu mooy luy sa numéro rek nga ne ci boobu ku lay jot kon donc boo taatee yoon wi yaa ngi juum kon bëgg mooy roy mag ñi dañoo bëggoon Sëriñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne egg nañ ci wax ne ñoom seen wér mooy bëgg Sëriñ Tuubaa seen wér mahabbatu abdul xadimi wér bii wa wala nga saam xëy wér nga xam ne ñoom li ñuy jëfandikoo mooy wér seen wér mooy bëgg Sëriñ Tuubaa mën na def tamit imsaalu am ni ay su waral foo jógee dégg ndigal jóg ndigal amul science mag ñi benn chance lañ amoon mooy li sëñ bi bëgg dana am loolu sant danañ ko def maam Thierno Sëñ Tuubaa la koy seggloo Tuubaa ay seng jafe ci réew mi am ko ñëw ci borom daaru na ko ay seng am ci réew mi borom daaru na ko xamoo Sëñ Tuubaa xamoo ma Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am man Thierno lu ma sant dana ko la seng di jafe-jafe seng na ba sa junniy seng juróomi bëri ngay pon téeméeri junni ci xaalis ne maa ngi dellu daaru xaar ji la Cheikh Issa Dieng lu ko mayoon lu yëngu ci kër gi Sëñ Tuubaa ne egg naa ci lu ma laal ba ci xalima yi mu ne bu fàtte Issa Dieng lu ko waral mooy jëf mu ndigal sëñ bay jaxate nag wax ne lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba foog njariñ jox ko te joxul ndigal boo bëggatee jëf sëriñ dana njariñ jox koy njariñ sëriñ ko koy joxe njariñ bu gën a joxe njariñ ba ca def mooy daf ko ixtiraat bàyyi diingat ab tari bi du diingat juróom benn day yàq ak murid sëñ bi daa waroon sëñ bi warutoon lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murid laa waaye sëñ bi képp saali moom loolu lañ fi nekk saali sëñ Muntaxa moom daa waroon na noppi te si mu tax ñëw noppi ñun seen gàdda la wax te mooy bàyyi wax la war a def wax daf la war a def sëñ bi noppi ñu ne daa war a wax sëñ bi bañ a wax sëñ Muntaxa wax sëñ Muntaxa wax sëñ bi wax xam naa bu ñu xam daa yoon mu wax loolu nit ne nag tey lépp ak diwoon sëñ bi daal te loolu mooy ay àq wala bi baatinan alayhi fii maa qad raw bas donc da ngaa wéy yow dong di sikki sàkk yaa ngi yàqu soxna Fatou Diagne yi taawu Serigne Touba soxna Fatou Diagne nga xam ne Serigne Touba boo ko seereel ne benn naa ne gis naa Fatima mu ne ko innaha muridatun salih kon soxna Fatou Diagne Serigne Touba ko seereel mu sari soxna May mu ne bi mu jàngee ba noppi Serigne Touba moo ne ko demal ca Fatima mu jàngale tey soxna May neen soxna Fatou Diagne neen ab Serigne ab seetu la ab seetu kenn du xees mu lay ñuulal kenn du ñuul mu lay xeesal saa yoo gisee sikk demal defar ko ci yàgg te lu taxaw ak seetu xaaw yi di seen sécurité bi sax bu ko kon kay boo fi nekk naan seetu bi taxal na ma yëgal ne yaa may dama defar sa bopp kon gaaral moo tax Sëñ Tuubaa ne ab murit day mel ni ab néew ci kanam sëriñam ba ci def sala ko ixtiyaar nekk di zanni yi bi la infaq mooy bàyyee ko sa tànn Sëñ Tuubaa ne aw yiw nekkul ci li nga tànn waaye aw yiw mi ngi ci lañ la tànn kon doxin bii calo mag ne nekkoon bàyyi woon seen i dëkk bàyyi seen i alal bàyyi seen lépp na dang seen i tuwa waaye sooyunu mag ñi sooyunu lañ doon wut dëpp am na barakatu la ton sal barke bu dul dakk tax lenn penc mu fi mag ba sa bàyyi ko dem te Sëñ Tuubaa fekki ko fa dañuy dem taalu jàngoom ba mat la koy taale jàkkaar bi da koy def ak tàppaat wala mu def ko ak làkkum dóoru ngeer tey jii boo jugee dëkk ba seen sororee ay ndaw di ko bokkal alxuraan mun daal yóbbu benn sëfu mbaam addiyee tey ñuy jut takk ay millions di yóbbu kon yokk am kon yokk am kon ñi ne ci yoon bi dañuy ndaw buñ découragé
Tuubaa du soppi ko mbirum sëñ Tuubaa du soppi ko kenn mënu koo soppi ku taxaw di wax ak baw ak coow lii ci internet bi adduna bi la ngaw lu koy déglu da ngay tardé topp ko nag ba loo am joxe ko connexion te loo joxe cotisation da lay tardé fasaale ko yoon ngay jóg mag mu ne dem na gànnaar ne est-ce que fasaale maa ngi sa ginnaaw jëwriñ dana baax moo fàtte tuxu dara sotti yéen ñu kese tuxu sotti ci fay jëriñ Cheikh Sidi Moukhtar mas naa wax sëñ Cheikh Abdallah sëñ Baara la bon def mais Cheikh Sidi Moukhtar dana booy joxe nee ne sama maama def lee teg ci ne saa bàyyi def lee te fi nga taxaw néew maa def lii ci gàcce doon nga taxaw yow si Baara la toog mais Cheikh Sidi Moukhtar ko boo joxe nee ne saa maama def lee joxe ne saa bàyyi def lii te fi nga taxaw néew maa def lii nee na ci gàcce nga taxaw loolu gënu mag ñi wax naa la ko léegi taaru jàng boo xam ne da nga daan tëndee jiw day courant baa ngay kat maaru dóor ngeer doon jàkk ku baax ko dafa jëlu yéen wala naa nga teg ko tey jumaa yi jonni kon li fi bàyyi woon lépp a ngi yokk kon ndaw ñi am nañ ay roy téef nañ bàyyi ñi woote ci ginnaaw di leen topp léegi nag ak ceex dafa xew daana message bi waxtaan ñaar wóor ko ak ceex lay jàppe boobu fi ne ñii ma àndal xam ne bu ma doon def ku bëgg a déglu ci man moom ci ñi gën a bëri téere bi ci yoon lay ko ba bu set am yambar la yow yëpp dinaa leen la gis nga man kooku moo jël ci tappale yi gën a gis man dama koy jël te ñu am njariñ la ñu doon ñoo xam ne lu mu bari la ñuy man waaye li problème bi mooy gannaaw li ngay man day jeex te nit ñi tëral du ñoo ñaanal kenn ci ne bu ma deewoon dañuy yéemu ci gànnaaw ku siiw la woon loolu la ñuy nekk di ko waxtaan ba fàttaal lixlaas yow lu la tal sax xam nga léegi armée yi ci la ñuy yor téléphone bi xam nga kii mu bàmmee ba noppi naan mat naa bàyyi xel yow mii filmé koo fi bëgg a dugal boo ko bàyyi woon xel téléphone ko ci armée yi la ñuy wuyu téléphone léegi jullikaay bi néew wala bind nañ fay leen téléphone te mu tribunal yi dañuy téléphone loolu boo waxtaanee ñaari baat wala nga tuus ñaari xasida aju wax nañ ne du daa yem te sëñ Tuubaa dafa waxoon mag ñi ne leen mag ñi la ko laajoon ana gaa yu baax yi lu ñu daan gërëm pour ma sa gërëm moo mel ñu ne pour ma sa gërëm dañ koy jox turu yàlla sëñ Tuubaa ne man ku ma gërëm ci sa gërëm laay def ku ca jub li ismu laa ko man mu newoon ci toolu sëñ Tuubaa ba nga koy nekk di dox te di ngërëm laa ngi sa yaram machine riis nag dana doon machine riis waaye mën naa tax ba ngay taas boobu aussi xam ne machine riis waaye taas ba nga nay tax kenn du sikki sax ne machine riis dama waaye tax yi yàlla jëm ni parce que su dégg ba mag ñi amoon ndaw loo ko ci am njariñ sëñ Saliou bi ñëwee bëgg a dimbale nit ñi danañ jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa doon ca mag ñi donc ne yeewuma ko ma barkeeloo sëñ Saliou lu mu yor ak tërbiya kon genre tërbiya yi dafa war a gën a dox ndaw ñi ñu gën leen a defar bu njëkk jàpp nañ ne bu mais bu njëkk jàpp nañ ne nitu daara mënta réussir jàppoon nañ ko léegi xoolal nitu daara yi ni mel. mbooloo bi ñu ngi sàkk kenn jëf waaye kenn lambal sa toos jox ko nga dee doon jox gàllankoor nga sëriñ. kenn ku ne gis na ne léegi ñi nekk nit yi daara li ñu investir ci réew mii bari nañu doon nit daara mënuñu ko yëg yoonu bii nga dégg léegi rek ku naan yoon wi liggéeyul mais ñaata sëriñ te xam ñoo xam ne doom yéen leen jox bala ko jox du ko indi addiye du ko dundal sëñ baa koy yor sëñ baa koy dundal sëñ baa koy faj sëñ baa koy yore liggéey kon bu sëñ bi liggéeyul doon muy yore jooju daara donc xoolal ci daara yi fukki daara yoo dem bu fa téeméeri doon na nekkee ñaaray fay bala ñett fay bu ma ñu def ñëpp mën nañ leen yóbbal liggéey kon sëñ bi koy dundal nag moom lan mooy position lan la joué ci réew daara tër bi yi mu def daara tër bi yi ñu defar sëñ ci ñoo gën a gis ay sax si ñun boo demee Porokhane sëñ Mountakha lan mooy budget Maam Jaara yi 18 millions par mois du ay par at 18 millions fukki millions ak juróom-ñett par weer mooy dund doole kii lu ñu war a participer la war ko bàyyi xel boo gisee présidence bi lu ko war man bi sama mbooloo mi defee ay soppe def ay groupe WhatsApp def fédération yu mag ñëw na ma dañoo ñëw ànd damaa dem rek sëñ Mountakha loolu sëñ Cheikh yi sëñ Cheikh am ñu kër ba ci moom jël micro ñëpp ne ma sopp yi ci la bokk ma ne ko Maam Jaara yee damaa bëgg lu ñuy jox ñu prene la di fayal Maam Jaara yi prene par at pour bu sa téeméer benn Maam Jaara woon waaw nga jël ci ay Maam Jaara at mi 180 000 nga di ko joxe 18 millions la sëñ Mountakha di joxe ci foofu
léegi yow nga bëgg na léegi yoon wi ñoom liggéeyuloo yoon wi te kan moo ko sa gis jàkkee ju tabax wala daara ju defar ci yoonu mooy benn financement jóge ci àll ba ñëw kon yoon wi yoonu liggéey la yoonu pas-pas la yoonu jëf la ñii nekk ci internet bi nag ku leen neex saaga ku leen neex ñu ne yóbbu la sawar kenn warut a topp kenn jël suñu yoon wi di ko sikkal boo waxee ñu ne Touba dafa bari ay maykat yàlla fa nekk ay bokkaalekat boo demoon ci biir Makka tey am na casino Makka gi am na casino Arabie Saoudite am na casino bu ñuy kàtt am na ci naar yoo xam ne bu ñu ñëwee ci jàkka ji dañuy tëj seen biti au lieu ñu dem ci jàkka ji dañuy war a kër ful man ba ma demee Makka dama doon jàngal yi ñuy wax rek nan la Makka demee yëf yi mais booy wër sunna si set diine ju leer boo ñëwee suñu joo fekk ko diine ju bu dara comité boo xam ne si dëkk ba Touba am na téeméeri juma ak fanweeri julli aju kenn mës a dégg ñu immigré benn immeuble ay milliards nekk ñu ne alal la tax lu ñu immigré ci yoonu mooy jàkkale doom wala daaray alxuraan wala juma wala bérébu jànguwaay ba noppi def ak infaq fi sabilillah def te yàlla tax màggal gii ñu jógee ba ci dem ñaata milliards lañ ci def mu yëngati si boori économie bi kon nit du xeeb boppam ndaw ñi door a ñëw nañ dellu ci terbiye te bàyyi ku yëngal rek nga ne ko waajal amul sëñ abonné wu ko leer tey joxe addiya di siyaare ji di yóbbal si masaba ju sàmm daa doon booy siyaare di yóbbu addi yaa ngi mel ni ku dem ci teen di yóbbaale woon koy doo indi ndox baagu kese boo ko dee sànni doo ko génn tey la bisu dëkk ba rek maa ngi dem siyaare ji ñëw naan est-ce que sëñ bi de fii la jóge woon nangam te joxe woo dara bu ñu ñëwoon promotion am na ci ko yor orange boo yore tigo bokku ginnaaw tubaab bee mel ne rek la loolu ñun ñu toog ñëpp kenn ku nekk sa téléphone koo ci jaawalee tubaab bi ne la non boobu numéro népp wala jaawale la kon ba àllee sëriñ insaani ilaa en temps te sëriñ tubaab daa wax ne ca laa bokk te sa dara néew te ba gisu pañ ñetti jotaay yi yu wuute yoo xam ne bu ci nekk sëriñ tubaab ko jàngale benn bi gànnaar daa koy génn na mag ñi xoolal mag ñi liñ seetle ak ni ñu baaxee ak ni ñu gënee ak ni ñu rawee mu ne jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla bëgguma yow man xiyaam ngeen bañ maa gis yaakaar naa daale woon daa ko mënul gànnaar benn ba ci téye mu ne leen di tàmbalee fi Jolof ba sëam baax gi ne fi gàncax jot ci ticc yàlla dafa bind bon bind baax baax na du ànd ak bon na du ànd ak baax doomu aadama daa leen boole sëñ Tuubaa nag boole lu baax lu bon mi ngi mel ni ku ràbb nguróom ba mu fatt pare mu sànni ci siiw def gannaaw xasal naa am yàlla beneen bi mu ne leen nekk la la neex di def la la neex di wax la la neex ba faatu yow man xiyam nga di ma wër bëgg ma ramm la baa ma di la wër ngir bëgg laa ramm yàlla xereñ na ba duñ gis sëñ Tuubaa ci lu leer la nekk bu kenn tuumaal ñam doon jaar ci lu leer la nekk ak njabootam ci lu leer la nekk kenn du jël sëñ bi nag bëgg àtte yoon wi ci leneen déedéet ay nit a ngi fi ñu jàmbaare ñu nekk ci li sëñ bëgg Cheikh Mamadou Mountakha bi doy nit sëkk si pas-pas ak wóolu amul benn complexe sëñ Tuubaa parce que bu dëgër nga xam ne ku am pas-pas sëñ Mountakha yokku na te jëfu koy may kon ndaw ñi nañ leen yaraat delloo leen si yoonu murid bi tàggat leen te bañ a wujj li ne ci alerte bi ak ko fekk topp nit araam na doon nga am sëriñ bu ko def léegi ñu ne yàlla nee na yonent bi mënoo jubal kenn innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa waaye da xam nga booy compte su xol ne dënn waaw innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim ko moom innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim ko moom yonent bi moom kon bu neexee innaka laa tahdi man ahbabta ba noppi nag innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim bàyyi xel loolu kon mag ñi fii lañ nekkoon yàlla lu leen yàlla fayal jataay bi yàlla ko yàlla gërëm maa ngi jéggalu kilifa yi di leen ko gànt ci jataay bi xëy na li ma ko waxee léegi am kilifa bu baax bu may xaar muy Cheikh Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou jataay bu ñu amal léegi ca këram fekk mbokk yi ñu waxtaanee ma waxoon ci waxtu yi maa ngi leen di jéggalu bu baax ci jataay bi lu des ci wax bi nga xam ne xataayu jataay bi la ci noonu waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu bi ma ñëwee daa fi fekk jawriñ ñoom ñii ñoo ma xamal fii mooy Makka Sarr dëkku seen Makka Sarr maa ngi leen dégg naa turam bu yàgg de waaye xamu ci moom dara kon nag maa ngi sàkku
ngeen wutal ma ci ay maalumaat ay gëstu ndax man mag ñi xaw ma ci bàyyi diw ak maam diw ndax keppaar gi genn la garab gi genn la ñu sëñ Tuubaa koo ci wax it boo noppee naa la sëñ Tuubaa ko defal kon nag bëgg naa ñu wutal ma ci ay gëstu seetlu ma ko ci waxtaanee fii ndax tudd naa fi ñoo xam ne seen i sa ñëw ci yeneen defee ndax booy joxe misaal bu leer te kat man aw ma menn xëy wala menn ngont lu may sëñ Tuubaa neen ñëpp ma dépassé ba gëstu bi dama jaaxal wuti ma dépasse ñëpp ma war a ma war oto beeg ñaar fukki million ak ñaar lañ ko jëlee jox ma ko sëñ Tuubaa ne ko waral te maa ngi yor yeneen yi ma bëgg ñu génneel ko fa mu gaare ndax man dafay yàqu te amu ma ko de si amee ko ci lenn kon war na ma am jomi nag xanaa mën a gëstu sëñ wax dëgg yàlla war naa am jomi gëstu sëñ Tuubaa la tey yu ma ci nag gëstu ma nag kenn li gars yi naan bàyyi jiw wóor ma ne leen ñëppay bàyyi jiw abal xaasin mooy bàyyi jiw gëstu lay bàyyi jiw la abal xaasin xanaa bu nekk kenn bàyyi bindu tey ñoom laay jiw la man nag bàyyi jiw ñoom ñii ñooy laay wax kon maa ngi koy fasanteeg yëpp ko dalee di ko sàpp jamono bi enregistrement yi dafa bari te bëgg daraja ak adduna mu mu taxaw ak loxoom ngeen aw juróom wala ñaar téeméer te nga denc million loolu ñàkk yomb waaye daal maa ngi leen koy sàpp da ngeen ma ci wutal ay gëstu loolu leen ci xam te nguur bëri bu leer maam boo léegi bu lay wax moo ca mënee wax ndax moo ma gënal wax lu ma xam asalaamaaleykum wa rahmatulah. adduna ci sëriñ ba waaye moom nag sëriñ Touba baaxee na ko ci boppam mu gisee sëriñ Touba ba ñu jox lante ay kàddu waaye mu des foofee ca gànnaar mun ko nga xam ni sëriñ Touba boo waxoon ni lëndëm gi ci biir boo mel kan moo ko mën a wax ñu ne xanaa sëriñ Makka Saar mu réere woon gànnaar kookoy maam borom dëkk bii mooy maam mi waa dëkk bii kookoy borom bis bii moom la ñuy màggalal bis bii kon ñu ngi am mbégte bu baax ku nekkul dangaa wàññi ci teew gi nga teew ci bis bi waaye waxtaan bi nga waxtaanee Serigne Touba waaye dëkk gi mu dëkku ak yar bi ak teggi yi dëkk bi nag ñu rekk la dëkku yar la dëkku teggin la dëkku ndigal la dëkk boo nga xam ne lépp luy santaane kenn du ca teg baax kon ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di la jaajëfal bu baax. mu mel ni Serigne Abdoul Ahad Mbacké mu Serigne Cheikh Abdoul Aziz teew na fi ak rakkam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax Serigne Cheikhouna Diop Sine teew na fi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax Serigne Abo Mbacké mu Serigne Khadim Awa Ba di soppe di Serigne di dëkkandoo dëkk fii ci xay teew na fi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax Mbacké Balla waaye Serigne la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah moo di ñu yëkkati xol yi yëkkati xel yi yëkkati loxo yi yëkkati loxo yi gën a yeesal sunu jaayante ak sëriñ bi la ilaha illallah moo waral lii loolu mooy pas-pas bi loolu mooy pas-pas bi